الذكرى تي في. الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi seen mbokk seen soppe Mouhamadul Bachir Cissé mooy ànd ak yéen ba tey ci waxtaanee dund ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba. ñu ngi tolloon ci bi yàlla dogalee sëriñ bi jugee ci tukkim géej gi, tabaarakallahu mbooloo ma ko doon fekk si dakku tubaab bi dogu na léegi nag yóbbu ko Mauritanie. neewoon naa la dana fa war a def lu mat ñeenti at, puisque 1903 ba 1907 Mauritanie la ko war a fekk. wax naa la jubluwaay bañ jublu woon ci yóbbu ko Mauritanie te mooy rek xiit ko nit ñi dox diggante ak nit ñi, ndax ci seeni calcul gis nañ ne Mauritanie shurafa yi ñu ngi fa fees dell, ulama yi ñu ngi fa fees dell. xëy na bu fa sëriñ bi demee ñooñu dinañ ko xiit, waaye seen njortu loola perte na. bu fa demee xanaa dañ koy gën a fonk, dañ koy gën a téye, mbiram dafay gën a fëse. ñu dogu nag ci génnewaat ko réew mi yóbbu ko ñaareelu tukki bi muy Mauritanie. sëriñ bi nag waxal boppam ne ñaari tukki yi nag bokkut. tukkim géej gi nattu la, waaye tukkim jéeri ji mooy bi mu war a demee Mauritanie boobu ab natt la. maanaam bële ab natt la woon, bii nag ab fay la. ca fële muy waxee man danna sayri xibba aama ak sachin mithla masiri rësa aama jay sachin thabata kawnuhu jahulan ghimra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru ak sachin siwa jada man liya qaada baadu waadan najada. kon bële ab nattu la woon, bii nag ab natt yi ko ci yàlla di nattal mooy fay yi la ci jiitu rek. ci biir Mauritanie ca Sarsara foofu lay war a jotee tabaarakallahu wirdaam boobu nga xam ne mooy al wirdul maxuud min allahi bi wasitati rasul. foofu lay gisee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko wirdu boobu tabaarakallahu. foofu sax ci Sarsara nit ñooñu ñu doon dox digganteem ak moom yàlla dogal na seen cofeel mayut leen ñu toog wala dara dox digganteem seen digganteeg sang boobu, tax na ñuy bàyyi ko fu ne ci gox ya di ko fekk si. shurafa ya nekk ca Mauritanie nga xam ne ñoom lañ foogoon ne bu fa sëriñ bi demee danañ ko xiit, ba sëriñ bi demee ñu xam ko jëflante nañ ak moom tabaarakallahu. ku xam sëriñ bi ni mu bëggee woon yonent bi, bu gisee deretu yonent bi kon ku ko fa yóbbu fu deretu yonent bi nekk defal nga ko lim gën a bëgg. mu jëriñanteeg ñoom naka noonu ulama ya fa nekk mu jëriñanteeg ñoom, ñu def ci moom ay seede yu rafet tabaarakallahu. mu nekk fa nit ñi it di bàyyi ko Sénégal gii di ñëw foofa nga xam ne mooy Sarsara di ko fa fekk si. foofu nag yaram wi daw, mu wax bayitam bu daw yaram boobu ne mbooloo mi bàyyeekoo ci ay gox jublu Sarsara ndax ziyaare si ma, ñoom ñëpp dogu naa ci yàlla ne yàlla baxal na leen seeni bàkkaar àddina ak àllaaxira. inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw daara. yàlla defal na ko fu loolu kam teraanga tabaarakallahu. liggéeyal yàlla rek am solo, ku liggéeyal yàlla yàlla subhaanahu wa taala fay. ci tënk lool diiru ñeenti at mu am occasion nag lam bëggoon a taalif lu bari ci ay taalifam foofu la ko defee, ndax tabaarakallahu Mauritanie réewu xam-xam la, kon day am jumtukaayu bindukaay yooya nag xam nga ne foofu nam fay jàppandee doo ko jàppandee ca ba mu nekkee ci géej ga. moo tax foofu bari na téere boobu sax bindoon na ko, waaye ba mu demee foofu bindaat na ko, maanaam tabaarakallahu wéyaat na ko. loolu def na ko ay téere yu baree bari yoo xam ne da koy taalifaat ko, am lu mu ci defaraat tabaarakallahu. nag taalif yu baree bari foofu la ko defee. kam nag li tubaab yi bëggoon mooy dox digganteem ak nit ñi sottiwul, kon amul benn njëriñ ñu koy bàyyi Mauritanie. ñu dogu nag ci delloo si waat ko réew mi. ba léegi mu ngi ci loxo tubaab bi, libéré guñ ko de, delloo si waat ko ci réew mi. tubaab yi ci seen calcul ñu ne nañ seet barab bu ruqe, barab bu jëfee dem tabaarakallahu yóbbu ko foofu tabaarakallahu, làq ko fa dox digganteem ak nit ñi. ñu ne nañ seet village bu ñuy tuddee Thiéyène, tey boo demee mu ngi ca région wu Louga, nga xam ne yombul woon ci yooyu jamono yooyu dem fa ndax yoon wa jafe na, làqu na ruqe na tabaarakallahu. ñu yóbbu ko foofu. sëriñ bi yàlla ci teraanga ji yóbbu nañ ko kon tabaarakallahu. gannaaw ñeenti at yam def Mauritanie war nañ ko yóbbu fi nga xam ne mooy Thiéyène. mu nga yegg Thiéyène ci weeru rabiu athani, mooy weer bi topp ci weeru gàmmu tabaarakallahu. loolu mu ngi tolloog at ak 1325 bu dee ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy xool. bokk na ca teraanga yi ko fa yàlla defal
dañoo bëggoon a dox digganteem ak nit ñi waaye du sotti terewut nit ñi daal ñu ngay bàyyi ko fu ne ak lu yoon wi jafe-jafe rek tabaarakallahu di ko fekk si foofu ci yéen kon moom lim namoon moom tubaab bi mooy fay leer ak yàlla fay wooteeb yàlla alquran ne yàlla bañ leer ak yàlla kenn mënu ko téye yëkkati wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkaafiruun bokk na ca teraanga yi ko yàlla defal foofu bi mu ñëwee ci yéen foofa lay sancee këram googu tabaarakallahu nga xam ne mooy daaru rahman tuuti rek mu sancaat beneen këram googu nga xam ne mooy daarul quddus ñaari dëkk waay yooyu foofu ci yéen la leen sëriñ bi sancee mu nga ci yéen nag ñu ngi ko fay fekk di ko ziyaare si tabaarakallahu mbooloo maa ngi gën di dollee ko rek tubaab bi ne du sotti ci pexeem moom it ba tey ak kalkinam ñu ne nañ ko yóbbu njaareem lu tax njaareem mooy jurbel boo xamee jurbel ci yooyu jamono mooy centralu ceddo yi nga xam ne diina dëgërul fa kon buñ ko yóbboo jurbel ci ville bu mel noonu tabaarakallahu ceddo yo fees fa dell foofu day nekk bi a boo xam ne du ut bi a boo xam ne bi a bu ñuy dundee diina la luñ jublu ci loolu bu fa sëriñ bi ñëwee kon ñooñ seen ceddo googu dana ko déranger dana yàq pas-pasu taalibe mi dana yàq yar bi nga xam ne moom la doon def ci ay dongaam looloo taxul ñu tànn indi ko jurbel lii yëpp mu ngi ci loxo tubaab yee koy dëkkaloo far la force ñu indi ko njaareem kon léegi jugee na Ceyeen kon Ceyeen la nekk ni ma la ko waxee Ceyeen la nekk 1925 ba 1325 ci gàddaay ga ba 1330 kon dana def Ceyeen juróomi at tabaarakallahu nag ci lañ koy door a indi njaareem mu ngi ñëw njaareem maanaam jugee Ceyeen kon 1912 boobu boo koy seet nag 1912 boobu ci lañ ko indi njaareem mu war a nekk njaareem ba 1927 loolu yëpp tabaarakallahu mu ngi ci loxol tubaab waaye la nga xam ne loolu la tubaab bi jublu woon ci indi ko bawal foofu nga xam ne mooy centralu ceddo yi di njaareem mooy yàq njaareem sëriñ bi mu ne waaye xamuñ waaye buñ gisoon li ma yàlla wan buñ ko gisoon dañ def liñ def ñoom de ñu ngi may indi fii pour na samay ñooñ yàqu pour naa yàqule waaye xamuñ ne fii dama fay war a ñëw defar fi tabaarakallahu mboolem ñu fa nekk mbokk yi ku xam njaareem ci boobu jamono ku xam njaareem gëstu ci histoire am dara avant 1912 na njaareem meloon ak tey jii Jurbel boo fa demee la nga fay fekk ci alquran ci ay daara man mii tabaarakallahu foofu laa jànge alquranul karim falaa ko wattewoo ci riwaaya Xafsu ak riwaaya Warshu falaa jotee shahada falaa def mën naa wax ne li ëpp ci sama ndaw soo dundee dëkk ba rek ngay mën a xam li may wax nii lan la ca nafa taalibe yi bëree tabaarakallahu ci alquran ci xam-xam ci rafet mbind ci nangam loola te buñ la waxoon ne la dëkk bi kat avant 1912 boo fi doon wër ko mokkal alquran da nga ko yéex a gis boo fi doon wër ko la mën a bindal aaya alquran bu baax da nga ko yéex a gis dag naan déedéet kon ñu ngi koy indi pour mu yàqoo fa mu ñu mu ànd ak sëñ bi nee na waaye bu ma ñëwee dama fay defar tabaarakallahu dama fay hit defare moo tax mu ngay wax naan raamu masiri ila jurbel la daa lachasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naadacu wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu mu ne sàkku nañ ci man pour nañ ma yóbbu jurbel ci atam lachasin ni ma la ko waxee woon mooy 1330 mu ne waaye ay buñ janoo woon ak li ma gis ci mbóot mi nekk njaareem buñ janoo woon ak la ma yàlla woon njaareem buñ janoo woon ak moom duñ ma jéem a yóbbu foofu konoon feneen lañ ma yóbbu ndax yàqal ma lañ bëgg te fekk foofu la sama mbir war a gën a tàkkee mu ne dox bii may dox nag jëm njaareem na ngeen xam ne ak luy rey la luy lor la képp koo xam ne noonoo naak man ku may xëccoo muy tubaab bi nga xam ne ñoo doon tabaarakallahu xeex ak moom kon sama dem njaareem daal aw xay lay doon ci ñoom aw musiba lay nekk ci ñoom aw ngaañ lay nekk ci ñoom man mu nekk aw kaañ ci man nekk ak fay ak yàlla moo tax mu ne wa innahu liya ibqaun ndeke njaareem laa war a saxee wa ikraamu ndeke dem njaareem gi teraanga la war a nekk ci man xoolal teraanga ja li ma la expliquer rek ci alquran na nga fa dundee ak na fa xam-xam dundee boo demee ñu ne la fii dëkku cedda la woon danga naan déedéet tabaarakallahu mukk foofu ci biir njaareem yàlla dimbale na ko jumaam ju jekk jooja fa la ko tabaxee masjidam bu mag boobu atum 1335 kon 1330 ñëw na njaareem 35 tabaarakallahu ci la ubbi jàkk jooju nga xam ne boo demee fa ñu barab ba ñuy wax kër gu mag foofee jàkk jooju moo ko rëddal boppam tabaarakallahu kon njaareemu ngóog doo nga yaa ngay gën a bari nit ñaa ngay gën a fekk ci sëñ bi ba booru 1916 ci miladiya tubaab bi utaat beneen pexe moo ne kam léegi jéem na ko fitnaan lu ne sottiwul na ko jéem a def lu ñuy tuddee mën nga ko tuddee nger ca la ci tubaab bi jublu woon mooy lan ne dañ koy fal mu bokk ci membre yi nga xam ne laj na bi nga xam ne wàllu mu ñoo doon nekk conseiller ci shu'un islamiya ci ifriqiya algarbiya nga xam ne ñoo doon conseiller njiitu France yi nga xam ne ñoo yilifoon réew yooyu Afrique yooyu rek ñoom la ñuy diisoo daal ci lépp loo xam ne lu aju ci lislaam la ñu fal ko moom kam membre tabaarakallahu ci laj na boobu sëriñ bi xam ne bëgguñ ci dara lu du dox digganteem ak yàlla
mu gàttal leen loolu ne leen man leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala jubluwuma ko loolu 1916 la tubaab bi defaat ak moom loolu mu gàntu leen tabarakallahu continuer ci njàngaleem ma continuer ci yar ba nga xam ne moom la doon def ak wéet yam daan wéet di ca jaamu yàlla wax googu moo wax ne 1916 la ko tubaab bi doon bëgg a fal mu nekk oddu ci lajna al istishariya li shu'unil islamiyya boobu boo demee ca Nahjul Qawim fii sirati Cheikh al Qadim bu gëstukat boobu di Mahmoud Ñaa da nga ko ca fekk tabarakallahu sëriñ baa ngoog ca njaareem continuer ca yar ba continuer ca njàngale ma continuer ci wéetal yàlla ga continuer ci tagg yàlla guddi ak bëccëg continuer ci tagg yonent bi guddi ak bëccëg di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko waxalee boppam rek dundam gi yépp mu def ko rek ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaadimu rasul ngoog foofu laay taxaw nag wax la lan moo waral turu xaadimu rasul ndax sëriñ bi kat ku bari ay tur la lool arab yi nag dañ ne inna kasratal asma'i tadullu ala sharafil musamma mbir bu baree ay tur rek dafay tekki ne moom mbir moom lu tedd la danañ ko wooyee Sëriñ Tuuba danañ ko wooyee Ahmadou Bamba danañ ko wooyee Cheikh al Qadim danañ ko wooyee borom Tuuba demeen tur mu nekk rek tabaarakallahu da nga ko dégg te tur woo ci dégg rek sa xel moom lay daj turam yu bari yooyu nag tekkiwut lu dul rek tedda nga gi nga xam ne nekk na ci moom waaye moom tur wi mu tànnaloon boppam tur wi neex ko lool mooy xadimu rasul xaadimu rasul mën nga waxit xadimu rasul ñaar yëpp bind na ko moom nag moo bindal boppam lan moo waral xaadimu rasul ak xadimu rasul nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu nekk serviteur am moom xadimu rasul moo sàkku ci borom bi leen boole bind ne ko Serigne Touba ñii def ko mu nekk sama xadim bi nga xam ne mooy sama serviteur def ko it mu nekk di abdullah bayit bu yéeme raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi kaw nii xadimahu moom leer na mooy xaadima rasul wa abdallahi gi nag xaamam ba tabarakallahu lay junji kon sëriñ baa ngoog xaadimu rasul ngoog kam xaadim la nag mu ne léegi xaaj naa bis bi fukki waxtu ak ñaar moo nekk ci guddi gi fukki waxtu ak ñaar moo nekk ci bëccëg gi léegi-léegi ñu ëppante tuuti tabarakallahu boo ko jëlee it weer wi at mi fukki weer ak ñaar nga cay fekk fukk ak ñaar yooyu mu ne divisé naa ko par 2 mu jox ma 6 yëpp ma def ko ci tagg yonent bi 6 yi ci des yëpp ma def ko ci julli ci yonent bi salaatu sitta wal madhu sitta ta'tika batta bilamtira ci lii rek la nekk di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ci liggéey boobu lay nekk nag di yor donga ya léegi nag maratibu cheikh yëpp dajee na ci moom murabbi la muraqi la muallim la mu ngi defar diggante yi mu ngi yéwénal mbir yi mu ngi dox mbokk gi di ko jokk di rafetal la yàqu woon di ñaw la jël pusoom di ñaw la nga xam ne moom la lañ sadab cheytaane doon xotti te loolu ñaari ci kilifaay magi réew mi seedal nañ ko muy muslix boobu tabarakallahu mawlaaya aliyun busa bii ma lay wax cheikh alxaaji Muhammad Xalifa mawlaaya aliyun busa tagg na ko ne murabbin muraqin muslihin wa huwa junnatun an aldayqi wal ahwaai bi dar il mafasidi cheikh la boo xam ne murabbin ku yar taalibe yi leen jëmee ci seen borom defar seen ruux defar seen jikko ba lépp baax muraqin waaye ku leen yéegale ñu yegg seen borom mais muslix la kuy defar la diggante yi moom gannaaw bi nekkee di saalixu nekk na yi tabarakallahu di muslix ndax saalixu la woon bokk ci maratibu saalihin yi nga xam ne martaba boobu nga xam ne yonentu yi ak awliya u yëpp ñoo cay daje moom yonentu bàyyiwu ko wali yu bàyyiwul ko yonentu muy martabab saalix moo tax da nga gis yonentu yi ci alquran tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin yonentu ñoo ko doon ñaande subhanahu wa taala bari na yonentu bu mu tudd ci alquran tudd ko ci saalihin yi martabab saalix boobu nag tabarakallahu ab yonentu ak ab wali yu fa la ñuy daje mooy géew bi yonentu beeg wali yi di daje yonentu yi ak wali yi martaba boobu moom teel na ko jot ndax waxal na boppam lin qaada lil ujuru wal masaalixu bi tayyi wal jazbi wa inni saalixu tabarakallahu kon martabab saalix boobu la mu des nag muslix ginnaaw bi mu nekkee moom ku baax tabarakallahu ku léppam rafet muy rafetal lépp muslix boobu nag tabarakallahu ci la doon dox boo demee ca xasida bu tëdd bële alxaaji Muhammad Xalifa suñu maam ju tedd ja suñu sëriñ ba maam Xalifa Ñas di ko tagg ci ndigalal baayam alxaaji Abdullahi Ñas bokk na ca melokaan yam ko fa melalee mooy melow defar diggante yu yàqu yi wax na ko fa laa zilta tarabu maa thaat wa maa fataqat aydil wushaati bi iraabin wa islaahi ne ko yow mosoo dëñ di réparer di defar li nga xam ne moom la cheytaani doon yàq yow daal cheytaani bu yoree lañ setam di dog yow yar nga sa puso rek lu mu yàq nga réparé ko bi iraabin wa islaahi di réparé di defar rek tabarakallahu kon muslix ci lii lay nekk moom sëriñ bi ba 1926 nag ci lay digal
dongam ba wóolureem ba soppeem ba sama ku ma bëgg ci sama xol lool alxaaji Mbàkke Buso boroom xam-xam ba ci la ko jox ndigal mu bind leetar yónnee ko ca gouverneur ba ca Ndar tabaarakallahu ñaan ko ndigal ca tabax jumaam ju mag jooju nga xam ne moom lay tabax ca Tuuba tabaarakallahu sëñ Mbàkke Buso bind leetar ba sëriñ bi sas ci donga yi ndeysaan limab 140 francs la sasoon jëmm ju nekk na ko ca def 1927 la loolu am tabaarakallahu liggéey ba démarré loolu yëpp nag moom mu ngi fi nga xam ne mooy njaareem tabaarakallahu nga topp ko nag sëriñ Tuubaa ci njaareem nag mu jigi xalwa yu jéggi dayoo wéetal boromam rek jaamu yàlla subhanahu wa taala laylan wa nahaaran guddi gi yëpp ni ko Mawlaay Aliou Bousso di nettalee ci rukuu ak sujjóot ak lawraat la koy def bëccëg gi yëpp tabaarakallahu ci woor ak jàng alquran la koy def kon jaamu yàlla am utatul ko doggantal di wéetu di beru di wéetal yàlla subhanahu wa taala di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la sëriñ bi nekk def ko muy méccam ba war a dajeeg boromam nag subhanahu wa taala boo seetee dippi bi mu tàbbee ci loxol tubaab bi na ma la ko nettalee woon ca tukkim Gabon muy yoonu géej gi ba fi muy nekk njaareem lépp tubaab bi di ko surveiller bu baax a baax mën nga wax ne kon 33 ans am na ko yoo xam ne mu ngi ci loxol tubaab mënuñoo yàq ci diinaam dara mënuñoo yàq ci ngorom dara mënuñoo wàññi dara ci liimaanam mënuñoo wàññi dara ci lislaamam mënuñoo wàññi dara ci lixsaanam ndax yàlla la xàndal ku xànd ak yàlla sa dara du yàqu bët bu set bu xëyee rek mbiram day gën a yokk boroom xam-xam yi jamono yëpp ñoo ko seedal nag ne ragal yàlla gi moom dara musul cee wàññeeku bëgg gi mu bëgg mbokk dara mënu cee wàññeeku jaamu yàllaam ak jëriñ nit ñi musul ci dellu gannaaw xanaa bët bu set da ci gën a xir Cheikh Sidiya ba mu koy tagg tabaarakallahu def na fa atte balaaga bu ñu tuddee takiidul madxi bi ma yushbihu zam ki ngay tagg nga koy tagg ba ca yàgg nga indi wax boo xam ne da nga koy gën a dëgërale tagg gi mais wax bu ku ko dégg te pareegul sax day jàpp ne da nga koy ŋàññ loolu mooy takiidul madxi bi ma yushbihu zam ci ñi xam balaaga ci tagg wa Cheikh Sidiya wax na fa ne fa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi mu wax ay melo yu bari ci moom ne daal Sëriñ Tuuba amul sikk benn ayib rek la am wala ñaar xam nga bu waxee loolu taxagul ayib rek naan kon dee ko tedd gi am na sikk mu ne xam nga sikk bi lan la am nga ne déedéet mu ne la jaamu yàlla bu amee sikk daal mooy bëri jaamu yàlla ak lan jëriñ mindee xam nga lii du sikk ci nit di koy aw tàgg la loolu mooy takiidul madxi bi ma yushbihu sam fa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi tabarakallahu melo woowu la ko xaaji Mouhamad Khalifa di taggee ne sëriñ la yemul ci sëriñ la mais ku ragal yàlla la ku sell la ku xam la kuy xamle la te melokaan yi may wax ci moom yëpp xaabaabalu ma dafa nekk ci moom moox ko ca xasidaam bu sell boobu nga xam ne matlaa ba mooy adka salaamin fa taami shuhdi birraaxi yanuubu anna wisaala arraaxi birraaxi adka salaamin kariyil miski nafxatuhu mucatiran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi cheikhun taqiyun naqiyun caylamun calamun fama zanaa'i bi mutrixin wa amdaahi ataxaftana bi kitaabin laa nadira lahu أروى غليل صدانا بعد لواه لا ذلت ترأب ما ذاءت وما فتقت أيدي الوشاة بإرآب وإصلاح أذكى وأفرح ما يهديه محتسبا دبت عمن إياه إذ وافى بأفراح هو الجلالان تفسير لمنصبكم مصباح علم كضوء الصبح لماه به تترست عن كيد الغرور وقد أعد ماضي أسياف وأرماح جزاك عنا إله العالمين كما أحييت من منهج في العرف والضاح خذها مخدرة من وصفكم جليت ترنو بطرف إلى لقياك الطماح أذكى الصلاة على المختار من مضر الهاشمي النبي المصطفى الماحي والآل والصحب ما ناحت مطوقة على نظير من الأغصان مياحي قصيدة بانبوك تبارك الله ñuko tagg yépp benn melo boobu lañ koy taggee mooy ne ci ndawam ci waxambaaneem ci màggam léppam rek tabarakallahu ci jub ak jubal la ko def xasida bii ma la jàngal léegi alxaaji Mouhamad Khalifa Niass maam Khalifa moo ko wéy Serigne Touba sabab ba lu gudd la waaye ci tënk rek maam Serigne Touba moo yëkkati woon tafsirul jalaalayni hadiyal ko maam alxaaji Abdoulaye Niass maam alxaaji Abdoulaye Niass bëgg ci lool ndax moom tafsir alquran rek moo laan dundam gi yëpp tafsir alquran la ko doon def ba ne firi na alquran 114 fois li mu saari alquran yi ci dundam moom alxaaji Abdoulaye Niass kooku nag boo yëkkatee tafsirul jalaalayni ak jamono yi ni tafsirul jalaalayni raare tabarakallahu jox ko dana bëgg mu bëgg kontaan ñaanal ko yàlla ne maam Khalifa na ko njukkal ci xasida moo taxoon maam Khalifa taalif xasida bi wéy ko tabarakallahu Serigne Touba xasida bu Serigne Touba bëggoon bëgguloo ko njabootam Serigne Saalihu Mbàkke daan na nettali suñ maam ja maam alxaaji Omar
ne ko doom ju sëriñ bi am rek fexe na ba xasida bi maam Xalifa wéy ko mokkal nga ko ndax neex gi ko xasida bi neex moo tax moom sëriñ Saliou bu joxaan loxo maam Alaaji Omar rek commencé di jàng xas aska salaamin ka taami shuhri bi raaxi yanuubu anna wisala raaxi bi raaxi bu ko joxee loxo rek dina jàng xasida bi ba mu jeex pour wan ko ne ko mokkal galeen ko seen waajur wa mokkal looxoon ba bisu tey jii tabarakallahu dañu ci moom Cheikh Ahmadou Bamba ngoog mbokk yi dund nag lum riche lum neex du ñàkk bis tabarakallahu ñu ne anamu kullu shay'in haalikun illa wajhahu kon dana làqu donte nitu yàlla du dee kam deewu meddi yi déedéet nitu yàlla jëmmam dana fi jóge waaye mbóotam darajaam wilaayaam loolu moom daa iman dafay des tabarakallahu di fi jeexit ci kaw suuf yàlla subhaanahu wa taala nag dogal na kon dundam bi mat na sëriñ bi war a wuy ji boromam subhaanahu wa taala mu ngi faatoo ci dëkk boobu ma la tuddal muy njaareem bi mu faatoo nag aamu shumuus la ndax ñaari wëllëreem yële maam alxaaji Abdoulaye Niass ak maam alxaaji Malick mi fi nekkatoon nag ñoom ñaar ñu ngi faatu ci ama shamsin ba sëñ Mbàkke bu sa defaloo leen marsiya bu siiw boobu tabaarakallahu bañ ca tegee juróom benn at nag muy aamu shumuus booba nag tabaarakallahu ci la Cheikh al Xadim mii di daal di noppalu sëriñ bi dina ko marsiyal dina ko tagg ba wax dat ba wax bu weer wam xewee woon tabaarakallahu muy weeru bii nga xam ne moom la ñu tuddee weeru muharram nga xam ne moo njëkk ci weeru jullit ñi ba weer wa amee limab xayyun muy 18 jours ci la ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji boroomam subhaanahu wa taala loola mu nga tombeeg rek boo ko doon xool 1346 ca gàddaay ak yonent bi ni ma la ko waxee ci weeru muharram tombeeg 18e jour ba ca la wuy ji boroomam gis nga 18 safar la génnoon dem ca tukki ma waaye 18 ci muharram ci la wuy ji boroomam subhaanahu wa taala soo ko xoolee ci atu miladiye bi 1927 la lay jox ci weeru juillet ci la ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji boroomam subhaanahu wa taala bu ko defee sëriñ bangoog dem na nag waaye bàyyi na fi ndono lu mat ci ay doom yu mat yuñ yar yuñ jàngal yuñ tarbiya waaye it ci ay taalifaat yu baree bari yoo xam ne bana ko fi mu war a gàgganti ëllëg ndaw ñi war leen a jubbanti war leen a teg ci yoon tabaarakallahu damay wax ne moom ku bari bind la néew na loo xam ne tabaarakallahu dinañ ko soxla ci jamono ci suñ dund lu jëm ci suñ diina mbaa lu jëm ci suñu àddina te bindul ci mbindam mu bari moom nag tabaarakallahu bana fi wuutu fi li nga xam ne mooy jëmmam doomam yu tedd yooyu ak dongam yu tedd yooyu it mu baleen fi tabaarakallahu ñoom it wuutu nañ li nga xam ne mooy jëmmam ànd ak dem gaak yooyu yëpp boroom xam-xami jamonoom seedeel nañ ko wax naa la Cheikh El Hadj Mouhamad Khalifa seede bi mu defoon ci moom bari na de Seydi El Hadj Malick si moom moo ko daan seedeel ne ni ngeen ko gisee nii mooy Ahmadou Bamba ni ngeen ko gisee nii jub gi ngeen ko xamee ni ak topp yàlla geeg farlu gi ci diina ak dëddu nit ñi jublu yàlla subhaanahu wa taala loolu ci la juddu ci la màgg ci la màggatee ci lay wuy jee boromam subhaanahu wa taala macha allahu soppeem ba alxaaji Omar Ndaw sëriñu sama sëriñ ba alxaaji Abdou Salaam Gay xafidahu llahu wa ayadahu wa nasarahu wa raahu moom danaan def seede ci moom seede yoo xam ne sax tabaarakallahu yu néew a néew la nga daan dégg ci nitu yàlla mu nettali lu mel noonu ci Sëriñ Tuubaa ndax moom da ko xamoon xam ak baatini yan fekkente nañ ci jamono waaye dajewuñ benn yoon ci seen dund bi waaye moom xam na Sëriñ Tuubaa façon xam goo xam ne tabaarakallahu jéggi na dayo ba looloo tax feeñal na mbir yu baree bari ci moom sama maam sama sëriñ alxaaji Abdou Salaam Gay mi nga xam ne bokk na ci ñi tax ñu am ci Sëriñ Tuubaa cofe lool am ko ci nitu yàlla yépp nettali na ma ne sëriñam alxaaji Omar Ndaw wax na ko ne ku repp rek muy tudd turu ku sell googu te fekk jamono boobu nga koy tudd xamee woon jàpp maanaam mu ne turu Sëriñ Tuubaa ku repp moo koy tudd te fekk boobu amee woon jàpp ne ko moom alxaaji Omar Ndaw te kooku muqaddam la ci tariqa tijaan xalifatun min xulafaa cheikh tijaani chérif radiallahu anhu waaye ci xam gim xam sëriñ bi xam gim xamoon maqaamam tax ne mu ne moom du tudd turam yi mukk lu dul jamono bi mu koy tudd mu ngeen jàpp wala tiim na sama maam mu ne bi ko alxaaji Omar Ndaw nettalee loolu moom it du tudd turu sëriñ bi mukk lu dul jamono yam koy tudd mu ngi fekk mu ngi ci la ñu nit loola ba mu ñu ko nettalee loola la ñuy jéem a roy yàlla nañu ci yàlla subhanahu wa taala dimbale seede yi boroom xam-xam yi def ci moom bari na lool kon nag dem na waaye ni ma ko waxee mu bàyyil ñu fi nag ndono muy ay téere yooyu nag ci laay ñaax sama bopp di ci ñaax sama moroomi ndaw ñi sama moroomi doomi soxna yi nañ ko jublu bu baax te gëstu ko te xam ne lam fa rënk yépp ñun ñoo tax tabaarakallahu bu rënk ko dinaa la limal lenn ci ay taalifam ndax taalifam yu bari na bu jéggi dayo tabaarakallahu ba léegi sax du luñ dajale ci benn barab waaye lañ ca jot a gis daal ak lañ ca jot a dajale dinaa la ca tuddal yi nga xam ne ñooy téere yi ca gën a siiw
bokk na ci téere bu ñu tuddee Munawwiru Sudur kooku nazmu la. téere bu ñu doon tuddee Bidaayatul Hidaaya ci tasawuf lay jàngale Imaamul Ghazali moo ko taalif withar la woon sëriñ bi ba mu ñëwee nazmu ko. bokk na ci téereem ya Mawaahibul Quddus boobu it dafa nazmu téere boo xam ne Ummul Barahin la tuddoon daan jàngale tawxid. Imaamu Sanusi moo ko taalifoon ci aqidatul ashari sëriñ bi mu ñëwee mu wéy ko kooku spécial tawxid la ci aqidatul ashari. bokk na ci taalifa mi Jawharun Nafis kooku téere la boo xam ne daf ci wéy téere biñ miinee ci al Akhdari nga xam ne fiq lay jàngale ci al Malikiya mu wéy ko tuddee ko Jawharun Nafis. bokk na ci téereem ya Tazawwadu Sigaar ila jinaanillahi dil anhaari fi tawxidi wal fiqhi wa tasawuf boobu bi mu nekk Mauritanie ci diiru ñeenti at yooyu comme ni ma la ko waxee woon fa la ko sax taalifee woon tabaarakallahu. boobu dina jàngale ci tawxid dina jàngale ci fiq dina jàngale ci li nga xam ne mooy tasawuf te ñett yi mooy diina. bokk na ci téereem ya Tadawudu Shubbaan ila itibaa'i maliki dayyaan boobu dana jàngale ci tawxid ak fiq ak tasawuf ba tey. bokk na ci téereem ya Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraqu Daymaani nga xam ne li ñu gis ci ay téere mooy téere bi ci gën a rëy kooku it daf ko nazmu tabaarakallahu ci téere boo xam ne ad-Daymaani moo ko bindoon def ko ci tasawuf tabaarakallahu moom bi mu ñëwee mu nazmu ko mu nekk téere boo xam ne téere bu rëy rëy la macha allah te am solo lool moom lañ tuddee jumaa ji ñuy gis ci Kolobaan di Masaalikul Jinaan yàlla matal ko tabaarakallahu. bokk na ci téereem ya Nahju Qadaa il Xaaji fii ma min al adabi ilayhi al murid yaxtaaju téere boobu mu ngi cay jàngale teggiin yi nga xam ne mënta ñàkk ci taalibe mu tegginoo ko taalibe bi bëgg a sóobu am suluuk bëgg a am ay jikko yu rafet ba mën a yegg ci boromam wala kulli xaal mu jikko yooyu kon boobu teggiin la koy jàngale muy Nahju Qadaa il Xaaji. bokk na ci téereem ya Xuqal Bukaau ala saadaati amwaat téere boobu boo ko jàngee xaqan ci ngay xam Sëriñ Tuuba fan la tegoon awliyaa yi fan la tegoon wali yi wala yu yee ko jiitu woon ci jamono nam leen di melale ak bàkk yam leen di bàkk ak tagg yam leen di tagg ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo liggéeyal diine ji ba mu tollu foofu ñoom la doon jooy ci téere boobu di leen tagg tabaarakallahu di leen wëy téere bu am barke la macha allahu taala. bokk na ci téere mi saadatu tullaab wa raxatun li taalibil i'raab boobu daf ko nazmu ci téere bi ñuy tuddee Ajrumiya waa daara ji miin nañ ko muy jàngale naxwu boobu moom la wëy foofu tuddee ko saadatu tullaab tabaarakallahu. yooyu yëpp téere la yoo xam ne mu ngi ko taalif ci maydaanul ilm nga xam ne lu ñuy diraasa la lu ñuy jàngale la di ko lal ci darsu yi. am na ci yeneen téereem yoo xam ne ay qasaid yoo xam ne ci ay amdaax lay aju di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i tawasulaat ak yu nu mel ay ibtihaalaat di toroxlul borom bi subhanahu wa taala loolu moom lu baree bari la ci ay mbindam dana ca bokk jadbul qulub li allaamil guyub kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam la cay tagg wax juddoom gaag la ca xewoon ci ay kéemtaan ak yu nu mel tabaarakallahu. mawaahibu naafi'i fi madaahi shaafi'i kooku yonent bi la cay tagg muqaddamatul amdaax fi madaayil miftaax kooku yonent bi la cay tagg dana ca bokk nuuru daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni dana ca bokk jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin liraaqibi dana ca bokk mafatixul bishri dana ca bokk taysirul asir fi salaati ala albashiri wa nadir dana ca bokk muqaddimatul xidmati fi salaati ala nabiyi rahma dana ca bokk matlabul fawzayni boobu ñuy tuddee hôpital bu mag booba nekk Touba macha allah bokk na ci tabaarakallahu matlabu shifa macha allah. boo ko toppee ay taalifam bari na mën a jëm nag ci taalif mën nga wax ne rek lii la boo tënkee mooy fu muy déparé rek tabaarakallahu dana tagg yàlla tudd turam mu sell wa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dana bari it ci ay téereem loo xam ne buy départ dana adressé boppam bañ xam kii taalif kan la ndax loolu it tabaarakallahu xam-xam noonu la ko laajee. dana mën a jëm dana ci bokk yi téere bu muy taalif fa muy daanelee rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy daanelee ak yu baree bari yoo xam ne ràññeeku ne ci mbindam lu mel ni li ñuy wax ghazal nga xam ne lu arab rafetlu la ci buy tagg ku foor moom loolu moom xiir gi muy xiir ci ku muy tagg tax na loolu du ko def ci téere man musuma gis téere Sëriñ Tuubaa bu mu taalif boo xam ne def na ci loolu nga xam ne mooy ghazal mooy ngay tagg koo fonk waaye tagg wa doo jug def ci moom direct ni ko arab yi doon defee nga war a tagg yonent bi jug mel ni kuy tagg ab pàkk wala mel ni kuy tagg as ndaw wala ab gilem wala ab fas ba ci yàgg nag nga génn def taxallus génn ca kooko wane ne du kooko ma tax a jug kii moo ma tax a jug loolu moom gisuma benn xasidaam boo xam ne rek def na ci loolu du tere nag ahkaam yi nga xam ne ñooñ balaaxa bëgg nañ ko lool tabaarakallahu ci xeetu jinaas tabaarakallahu ak yu nu mel ci xeetu itnaab yu mel noonu yu rafet ci balaaxa yépp loolu moom ci xeetu tawriya da ngay fekk lool mu bari lool ci li nga xam ne mooy ak mbindam loola dalay wan foor gi nga xam ne fooroon na ko ci lef moomu di lefam xam-xam kon daal sëñ bi ay taalifam bari na lool waaye lii lenn la rek ma jukkil la ko tuddal la ko nga xam ne bokk na ci téereem yi nga xam ne mool nañ ko tasaaroo na bokk ci téere yi gën a siiw tabaarakallahu ci ay téereem yal na yàlla fayal ñu jëmm ju tedd jooju su ngeen déggee mbokk yi waxtaan wi min alifin ila yaa tabaarakallahu la ma waxoon ca départ ba jëmm ji koy def moo xeebu lool ci waxtaanee jëmm ju teddee noonu
néew lum xam ci moom lool waaye cofeel yóbboo na ko waxtaan wi gannaaw bi ko mbokk yi sàkkoo kon lépp lu ngeen ci dégg muy lu rafet sant nañ ci yàlla gërëm ko ci tabaarakallahu lépp lu ngeen ci dégg muy njumte mbaa lu xaw a teggi na di mbaa leneen rek ngeen jéggal ñu ko xam ne suñu ko matadi la waaye lañ bëgg rek ñun mooy yéwénal allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون